أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان إبليس الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم mbokki jullit yi gannaaw ba ñu santaatee suñu borom subhanahu wa taala ñoo ngi julli ci jaamam ba di sang ci ñëpp yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey dellu di jaajëfal borom Tuubaa tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir mu yàgg fi lool te gën a wér ci noonee ñoo ngi yeesal suñu jébbalu suñu jaayanteeg suñu gëm ak suñu doylu Cheikh Abdoulahi Bamba Sarr di ko ñaanal mu yàgg fi lool te gën a wér di leen ndokkeel bu baax a baax ci li nga xam ni macha allah tàmbali na muy seen émission bopp gi nga xam ni saa yu nu tollatee fii nga xam ni benn actualité du am bu dul màggal gi benn actualité du am benn riir du am dara du xew wax fa dëgg yàlla màggal gi doo ngay xew nga xam ni seen émission safar ak comme ni ñu ko yàgg a defee nga xam ni jàll na fi tey nag macha allah kii nuy àndal di boroom xam-xam macha allah di murit macha allah di murit saadix loolu moom xëy na buñ ko waatee mën nañ bañ a lakk di ku yaru macha allah di ku bëgg sëriñ bi di ko liggéeyal ci xam-xam muy sëriñ Jili Abdul Xaadir Samb mu Lamp Fall sëriñ Jili ñu ngi lay ziyaara la bàyyi nga nuyanteeg mbokki taalibe yi seetaan أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخديمه ذوي الرضوان والتمكين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe ñi seetaan ci site internet bu am solo bi di Talibe TV ñi ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di jiital ci nuyu ak ziar yi Cheikh Mouhamadunil Muntaqa al xalifatul aam li taifatil muridiya di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mbooleem naa lim naal Serigne Touba mu defe ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko moom di am mbégte lool nag ci dalal ngeen ñu dalal ci émission bi nga xamante ni mooy safar ak nga xamante ni ni nga ko waxee rek dëgg mën nañ bis bu màgg boo xamante ni mooy texey àdduna bi yëpp rawatina jullit ñëpp rawatina tam murit yëpp nga xamante ni mooy bis bi nga xamante ni ci la jéng yi dog waaye ci la lor yëpp wane ginnaaw waaye nag ci la liberté am ci la xéewal nag daal di ñëw muy xadd fakk kabla xadd basa fadla fa durru walla wa nafa jaay nga xam ne bu dul woon bis bi nit ku ñuul lu tekki dara àdduna waaye tam du tekki dara sax àllaaxira nga xam ne nag mooy bis bi ñu sauvé ñun àdduna bi yëpp waaye tam rawatina nag jullit ñi waaye rawatina nit ñu ñuul ñi waaye rawatina nag sénégalais yi yàllante kon nag ñu xame ko noonu ba bis bi bu dikkee ñu fonk bu baax nga xam ne képp koo xamante ni da nga di jullit laay wax nga def ci loo mën ak loo mënul kon ñi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di am mbégte nag ci incha allahu tàmbali waxtaan wi ci bismillahi arrahmani rahim eggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin te dayee ci tawfeexi Sëriñ Tuubaa amiin barke Sëriñ Tuubaa macha allah saa su ne nag comme ni muy yàgg a demee ngeen ci ànd ak seen xarit seen mbokk taalibe Cuun bëgg Bàmba macha allah tey sëñ Jili yaakaar naa bu nu nee safar xëy na ñu bëri Sénégal xamuñu sax weer yi waaye safar moom xam nañ ko léegi waaye ñu bëri dañuy dégg safar rek waaye lan mooy safar jërëjëf weeru safar boo ko seetee ci ni atu jullit ñi toftaloo moo nekk ñaareelu weer nga xamante ne muharram moom moo ci jiitu safar na moom moo ci topp mu doonoon nag weer woo xamante ne sax dañ ko gaafaloon waaye bi lislaam dikkee nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dafa doon koo xamante ni moo réparé waat ci bonoon yëpp léegi nag ci la dinañ ko de sax safarul xayr muy safar bi nga xamante ne lépp yiw la nga xam ne dañuy wax ne sa cosaan li mi ngi bàyyeekoo ci safar muy siin tukki yi arab yi doon def am na ñoo xamante ni loolu lañ wax muy nag weer woo xamante ni bu bari ngëneel la waaye lu jiitu sëriñ bi sax ay wàll yu bari sax amoon nañ ci ay xew-xew waaye nag Sëriñ Tuubaa moom la kenn xamul lu mu doon moo tax bi mu dikkee nag gëneel yi ci nekk yëpp dafa dellu siwaat ci moom ndax dafa ñaanam suñu borom ne ko maa ngi lay ñaan ngëreel yi nga xamante ni dafa wesaaroo woon ci wàlliw yëpp yàlla na ma ko dajale ci man moo tax na mu doon nag weer wu rëy woo xamante ni loo ko yen rek attan na ko waaye gis nga date bi nga xamante ne moo ci gën a fes nag nga xamante moo tax ñuy wax safar mooy fukki fan yi ak juróom-ñett nga xam ni boo ko seetee day tolloog tur suñu borom bi ñuy wax xay mooy dund moo tax fi mu nekk nii màggal gi day dund rek du dee mukk waaye képp koo xamante ne tam yaa ngi koy màggal da ngay dund ci zaahir dund ci baatin doo dee mukk moo taxoon sëriñ bi waxal boppam
ki koy fonk du dañ di gisee li muy tiime ku ko dul fonk faw nga xamante ni kon bis la boo xamante ni daan bu màgg la boo xam ni li ci gën a yéeme sax sëriñ bi waxal na boppam ne ndaje moo gis xew woo gis ci tas lay mujj ba mu des màggal gi nee na bis la boo xamante ni dafay dem ba àjjana nee na àjjana amul ay weer amul ay bis amul ay at ndax lu ko gën dafaane waaye suñ borom mi dara umpul nga xam ne xam na lépp alimul xaybi wa shahaada nee na saa bu màggal gi dikkee dina yeesal àjjana ci ay xeeti xéewal boo waa àjjana yëpp xam ne bisu màggal gaa ngi loolu sax am na te saa aaya bu koy junj sootu Yunus suñ borom dafa wax ni lazina ahsanul xusna wa ziyaada wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dilla ulaika ashabul janna hum fiha xaalidun dafa wax ni ñi xamante ne dañoo nekk ay julit tàmbalee ci tawxid nga xam ni mooy al iman jóge fa ñëw ci al fiqh nga xam ni mooy al islam jóge fa ñëw ci at tasawuf nga xam ni moom mooy al ihsan xam ni mooy daye bi gën a kawe moom suñ boroom wax ni ci làmmiñu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka mooy ihsan da ngay jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi koy gis boo gisul yàlla moom mi ngi lay gis ñooñu nag ne suñ boroom dafa wax ni da am nañu àjjana ba noppi na am ndondal ndollan nag mooy buuñaa wala wis léegi nag bi ko yonante bi di leeral daf ci am ñaar yu mu wax benn bi moom mooy moo ci gën a kawe mooy gis yàlla beneen bi ci des na nee na am na ci àjjana bis boo xamante ne dafay mel ne bisi feet yi nga xamante ni korite bis bi ko jiitu ak ba ca topp xam nga nduroowuñ tabaski bis bi ko jiitu ak bis ba ca topp nduroowuñ mu ne nag bis boobu nag mooy bisu feetu waa àjjana loolu nag du benn bis bu dul bisu màggal gi kon alxuraan moom junjoon na ko nag bu yàgg-yàgg moo tax nag sëñ bi am na xasida bu mu tuddee bu nga xam ne moom la tënk laxat jaakum xam nga da koo def ñetti xaaj bu njëkk bi da koo def albaxru tawil def ko yaa iya muy li mbaaxin bachir saana kulli maa raayi madixi maa al aadaabi wal ilmi wa saayi mu demee ba ci biir na da koo soppi def ko basit def ko haa iya mi ngi ko tàmbalee bi jaahi man xaaza zaydan baada xusnaahu nin naa falaaxan wa xayra diini xusnaahu nga xam ne bi jaahi man xaaza zaydan baada xusnaahu muy yonante bi salaa sallam gannaaw bi mu amee àjjana dafa amaan nag li nga xamante ni mooy ziyaara boobu kon nag safar gi mi ngi noonu bokk ci weer yi gën a màgg weer yi gën a tedd macha allah tey yaakaar naa weeru safar bi am ci muy tukkib sëriñ bi léegi tey tukkib sëriñ bi tey lan moo ko jotaleeg tubaab bi ndax it yaakaar naa sëriñ bi dong nekk fi woon sëriñ di woote amoon na fi ñeneen lan moo ko jotaleeg tubaab bi ba moom ñu taamu ka ci mu ba génneem gu réy gi jërëjëf nga xam ne lii nga laaj na mooy màggal gi xam nga ni nga ko laaja sax dafa am solo sëñ Tuubaa dafa nekkoon ak ay ñuy tudde ay sëriñ léegi sa nga dégg sax mu ne am saal yi loolu bu ko waxee mooy ñi nga xamante ni ay wàlliwu lañ ak nit ñu baax ñëpp ndax moom ci zumra boobu ci kuréel googu ci la bokk li mu wax ni waftax lanaa kulla baabin kunta faatixahu li saalihiina min al xayraati yallaahu te tam mu sañ ko dafa bokk ci saalixuun yi ak li mu wax ni waftax lanaa kulla baabin kunta faatixahu li awliyaaka yaa fattaaxu yallaahu dafa bokk ci awliyaa yi moo tax mu sañ ko wax waaye nag dafa nekk nag moom ci beneen dimension fi mu nekk nii sëñ Tuubaa fii ñu koy classé ci nit yàlla yi moom dafa romb foofu moom dafa amoon jom waaye ba noppi nag am fit am dogu amoon nag bët bu rëy sëpp nag yëf yi ba gis fi mu tàmbalee gis fi mu yem waaye nag ki mu ko seqalit muy suñu borom mu xam ko bu baax xam ni la ne fa moom du yëngu sax bay jeex ama li mu wax ci alquraanu karim maa indakum yanfadu maa inda allahi baaq yàlla dafa wax ni li ne fi yéen nit ñi lu mu yàgg lu mu bari day jeex lu mu yàgg tamit day jeex waaye li ne fi man moom du yëngu sax bay jeex mu xam ne nag kon buur la bu màgg boo xamante ne nit ki moom fu mu eggul ci yàlla rek pasteefam la waaye fu pasteefam toll rek mën na koo àgg ci suñu borom moo tax bi mu xoolee cër yépp nag mu gis ñii di xëccoo wilaaya ñii di xëccoo nangam moom nag mu xool nag fa gën a kawe nag daal di xëcc foofu nga xam ni waxal na ko boppam ñett yi mu doon xëccu yii la muy sababa xaybatiya an allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi dafa wax ni
sabab bi tax ma génn dem liggéey li suñu borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ndigalal suñu borom ci géej gi ñett rek la mooy suñu borom moo namm ma am daraja ju rëy daraja jooju nag laa lay junj dafa xaaj nag ñaar bu njëkk bi mooy kamaalul iman kamaalul islam kamaalul ihsan mooy nekk dëggi koo xam ne dafa gëm yàlla boo xamante ne du raf Sëñ Tuubaa fi mu nekk nii ku ko gën a gëm yàlla amut nga ñii di wax tawxiid nangam buñ jëloon natt Sëñ Tuubaa yi xaaj ko junni benn xaaj ñu xaajaat ko junni buñ leen ko tegee ñu saalit waaw dañuy saalit maanaam dañuy weddi yàlla sax kon nag tawxiid dëgg Sëñ Tuubaa moo ko yor nga xam ni dem na ba dikk waxoon na ko ne seen waa jii de dem naa ba dikk waaye musuma saalit daan ne tubaab yi ma ko seqaloon duñ leen musa nettali ci man loo xamante ne nii da ngeen di rus nga xam ne kon noonu rek la ànde woon ñoom léegi nag kon ñett yëpp amoon na ko waaye beneen bi ci des na mooy mu bokk ci ahlu badrin yaa nga xamante ne nii jaax googu loolu ci la bokk waaye da ko waxal boppam dafa wax ni shahida lillahu bi anni muuminu wa muslimun wa muhsinun wa mudminu kon ñett yëpp sëriñ bi am na ko muy kamaalul iman kamaalul islam kamaalul ihsan nga bu dee bokk ci ahlu badrin gis nga ni mu koy waxe sa daa yéeme yàlla rek la koy seddaloo wa kafa billahi shahidan ndax nit ki moom mën naa kawe ci moom ba xelam du ko attan mu weddi ko kon nag du ko seddaloo nit moo tax mu ne shahida lillahu bi anni waaxidu min ahli badrin maa naxaani jaaxidu daani shahida lillahu bi anni waaxidu min ahli badrin xaafa minnil jaaxidu nee na suñu borom ci boppam moo seede ni kenn laa ci ahli badrin te kuy weddi man jubluwuma mu ne suñu borom ci boppam seede na ni kenn laa ci ahli badrin te képp kuy weddi daf maa ragal sax faf moo tax mu ne kama midaadiya bihi wa qalami jaala mithla asyufin wa ashumi yaa man jaaltani bihi mithla saxaab lafdan wa maanan duna dayrin wa xarab fa sirtu mithla man jamia algazawaat xadara qablu wa ajibta daawaat mu ne nag suñ borom noonu moo ko seedee nee na mi ngi mel ne ni mu jëlee ay xalima moom Sëriñ Tuubaa ak i daawam def ko mu mel ne xeej ak jaasi ak xepp ak gobar yi àndoon ak yonante bi di xeex ak yéefar yi nga xam ni kon mu ne yow suñ borom yow mi nga xamante ni yaa ma def ma mel ne saxaaba yi ci lafz ak maanan nga xamante ni da ko remplir ba mu mat amul leen lu ci manqué waaye nag mu ne mu mujj nag mel ne koo xamante ni mbooleem xare yi yonante bi defoon teewe naa ko te itam ñaan yi ma ñaanoon yëpp it nangul nga ma ko xam ne kon loolu kon leer na beneen bi ci des nag mooy wa an akuna shafi'an li qawmi mooy ma ramm nag sama xeet te loolu tam wax na ko daf ni wahaba li xayrul wara shafaa fii man uhibbuhum wa hum jamaa nee na gën gi mi def mooy jël a shafaatul kubra teg ko ci sama loxo man Sëriñ Tuubaa mu ne ñi may ramm nag du benn du ñaar de waaye mbooloo lañu da ko itlaaq nekk ni wax murid yi ñoom ñu ci tuuti lañ waaye fi mu nekk ni àdduna bi yëpp xaj nañ ci shafaa boobu nga xamante ni kon noonu la demee bu ko dee bu mujj bi nag mooy wa an akoon xaadiman fi daw mi may liggéeyal yonent bi liggéey goo xamante ni day sax ci sama kër loolu fi jógee te mukk amañu koy jaaw naan daaw mi waaye daw mu la wax mi ngi ci lu sax moom moo tax mu ne allamani rahman fi safina bi annani xadimu zil madina nee na yàlla ci boppam moo ma xam ma tegee sama tànk ci bato bi rek ne man may xaadimu rasul faw kon léegi garaat boobu dootu fa jóge léegi loo ko jotaleeg tubaab bi nag moom loolu la bëtam tege woon waaye loo gis dafa am zahir am batin zahir bi nag mooy waa tubaab bi ndax yàlla moo wax ne yaalamuuna zahiran min alxayaati dunia wa hum an il axirati wa hum gaafiluun ndekki seen xam-xam bi li ñuy bari li ñuy jommal nit ñi àdduna rek la yem gis nga weer wi sax ci àdduna la bokk moo tax bañ fa demee ñu naan la loolu day moom di ko kii waaye lu sa bët di tege ci àdduna rek ci àdduna la bokk yàlla mën na xam nañ ko nag ba pekku kon nag ñoom dafa amoon na nuñ càmbare woon réew mi ndax tubaab bi nag bul fàtte ni dañoo amoon xel nag maîtriser dundinu àdduna gis nañ ni yeneen sëriñ yëpp ñoom ñu yóbbu leen ci géej gaak ñu bàyyi leen feyam ndax dérangé wu leen mu nekk nii sax ñu amoon jàkka ci seen biir palais de sax dérangé wu leen ndax yàqalu leen dara ndax ñoom allahu akbar asalaamaaleykum foofu lañ yem kooku moom dérangé wul kenn waaye Sëñ Tuubaa moom dañoo xamoon ni kii moom dafa am lum ci rax moom nekkuloon sëriñum nalli moom mooy ko xamante ni ca course ga ak der ba rek waaye sëñ bi moom dafa nekkoon sëriñu akus lëf moom beneen mbir la woon beneen dimension la moom xam nga lu mu doon def sëñ bi mooy soppi système bi àdduna bi di doxe
nga xamante ni nii tubaab bi noggatoo àdduna bi nii nga xamante ni lépp dañ koo téye seen loxo sëñ bi ne loolu moo fiy jóge daal nag man maay laxasaayu nag dindi loolu ci àdduna bi ñoom biñ ko xoolee nag ñu xam ni kii ku ko bàyyi seen nguur dana toxoo àdduna léegi ñu ne nag faaw nag ñu def ay pexe xam nga doomu aadama moom bu demee ba jaaxle rek faaw mu def ay pexe ñu ne nag ni ñuy def nag mooy lañ waxoon la yéefar ya waxan yonante bi rek sallallahu alayhi wa sallam wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yuqtiluuka aw li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayrul maakirin yàlla da ko wax ne ko na nga fàttaliku bu yéefar yi dajee ci daaru nadwa ñu naan dañ lay tëj ñii ne dañ lay rey ñii ne dañ lay génne nga xamante ne gannaaw bi rey bi sax lañ jël ba jël nangami waxambaane ci giir bu ne jox ko jaasi mu bàyyi fa Seyduna Ali ni nga ko xamee fekk moom mu dem sëñ bi nag moom ñett yooyu lañ waxoon waaye nag bu njëkk bi nag bu mujj bi nag moom lañ ko def liis bi tuuka aw yàqatuluuka aw yoxrujuk ixraaj boobu nag moom lañ ko def boo tax nag mu ne lim wax ci xasida boobu di wane ni suñ borom lii nga xamante ne dafa xew da ko jaarale ci tubaab bi rek nga xamante ne daanaka marionnette lañ rek ci mbir mi waaye doonuñu ci dara xam nga dafa wax awalu mubtada bihil xadiimu taalluqun bi man lahu taqdiimu wa adhara al xidmata ama jaysasi wa xalbuhu admaraha min asasi munsalixan fii jaysasin min xayri rabbil wara xadima udni xayri waaye nag nga wa adxalal ilahu fi qulubi man tasababu fi naqlihi daka zaman ixraajahu ilal biladi naiya wa naara fiha fawqa sam'i saariya kon loolu sëñ bi leeral na ko loolu mooy mbirum li nga xamante ni zahir bi ak baatin bi sax la sëriñ bi boole foofu kon tubaab bi moom loolu lañ joteeg sëriñ bi moo tax bi nga xamante ni bii càmbar nañ sëriñ yëpp xam ni wax dëgg yàlla ay sëriñ lañ waaye nag bokkuñoo kii moom ka leen jaaxal moom lañ génn ku nekk nii ku leen jaaxaloon dañ ko def niñ def sëñ benn ñu génn la wala ñu rey la waaye koo gis tubaab bi di maslaak moom def na ko ci poosam ba noppi noonu rek la dem benn bañkat bi daal kenn képp muy sëriñ Tuubaa boo seetee sax ñi fi nekkoon ñëpp ñu baax lañ waaye kenn ñemewu ci woon wax tubaab bi ne ko sa bët bi suufa ngi ci am na ñoo xamante ne sax ne am na ay dëkk yoo xamante ne li tax ngeer mu bari woon fa dañ daan bañ ko gor te buñ doon dox ba gis tubaab ci la ñuy nëbbatu yore seeni course di lox ba course gawad tax ragal tubaab looloo xewoon Sénégal nga xamante ne am na ci ñoo xamante ni buñ daan waxanteeg tubaab bi dañuy mel ne kuy waxanteeg yonante bi sallallahu alayhi wasallam am na ci ko xamante lettre bi mu bind Paul Marty def na ci lu toll ci juróom benn turi yonante bi la ko woowee yaa mawlaaya yaa sayidi dem na ba ne ko loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi loo nekk ci laa ne loo nekkul nekkuma ci du ma juyoo ak yow ci dara te tey jii dañ koy tudd di tudd Sëñ Tuubaa xanaa kon moo tax Cheikh Moussa Ka ni ñi faf ñi génn gàddaay waaw ba faatu ñi delloo seeni gànnaay ndax ñu yaatu noonu la demee de Sëñ Tuubaa rek moo ñeme woon tubaab keese nag loo ci mën a dégg moom keese moo ñeme woon tubaab léegi li koy firndee sax mooy firnde yi mi ngi fi ba tey fu nekk nii xasida yi ñoom yooyu ñu bind doo gis mukk fuñ ŋàññe tubaab bi waaye Sëñ Tuubaa waxuma la sax benn bayit waxuma la ñaari bayit waaye xasida lëmp lay jël jëmal lay sal biru jàng ko gis nga ni mu ci waxante tubaab bi boo jëlee lu demee ni rum naa sukóoral lasi gis nga ni mu ci waxanteeg tubaab bi boo gisee asiru gis nga lim ci waxanteeg tubaab antum xuyaara usaara lil ayni ma am sumun wa bokkum kaza fil alsunil bakamu ci bushra wallaahi waaw nga xamante ni kon daal loolu mooy li jotele tubaab bi ak sëriñ bi waaye nag ku ne xam na ni am na ci ndam lu rëy ndax xam nga tey jii bu fekkoonte ne dañ koo yóbbu mu jaare fa sànku kon nga ni tubaab bi gañe na ko waaye mennum Sëñ Tuubaa moom képp mooy ko tubaab bi musa génne réew mi du mën a jàpp léeg-léeg am ñu juum naan jàpp Sëñ Tuubaa kenn du ko jàpp moom lañ génne réew mi te génne boobu tamit coobeeram le moo tax ñu di ko tuddee noonu waaw ndax moom moo ko accepté ne ixraajoho kon dañ koo génne waaye nag ci ndigalal suñ borom mu dellu siwaat keneen koo gis nag mu dellu siwaat ci daraje sëñ bi la génne la dellu siwaat ku demee ni Sàmbalaw bi xam nga exilé woon nañ waaye ci daraje sëñ bi ci la dellu siwaat ba ci maam Cheikh Anta moom it yóbbuwoon nañ ko fële ca Mali waaye ci daraje sëñ bi ci la dellu siwaat nga xamante ni kon waaye ñi ci des ñëpp dañ leen a rey ñi nekk fa ba faatu waaye gis nga indépendance bii ñuy wax nga ni mooy xam ni mooy istiqlaal ci Afrique gépp
sëñ Tuubaa moo ko fi indi. moo tax africain yi waroon nañ koo xam baax da koo bindal xam nga dafa ay kataba la tabaaraka wa taala yoo xamante ni sëriñ Cuun bëgg Bamba yooyu bu génnoon sax am na ñoo xamante ni dañuy nekk yéefar ndax danañ ko weddi alku dina am tam ci murid yi yoo xamante ni buñ ko gisoon buñ melee ni man dootuñu julleeti dootuñu wóor dañuy toog rek te sëñ bi dafa ñemoo responsabilité kataballahu tabaraka wa taala wa haazil xuruf yooyu lay wax buy jeexal ne wallahu ala ma naqulu wakil lii mu wax yàlla seede na ko dafa xam ne kataballahu tabaraka wa taala anna dawlatan nasara intaqala al mulku huna min aydihim ila aydi gayrihim xam ne loolu ba mu koy sëñ Abdoulaye nee na xamuñu lu muy firi ndax loolu kenn musu ko woon a xalaat tubaab bi dafee sampoon noo xam ni am ma sax ñii tudd nii di tudd sëñ Tuubaa xam nga lu ñu doon wax ba keroog ñuy dee ay français la ñuy doon am ma ci koo xam ne dafa toog ak njabootam ne leen na ngeen fexe ba maanaam tippoo ak tubaab bu woyof ndax bis na di kenn ku nekk ci yéen dana bot ab tubaab moom foofu la toll lii ak koo xam amul baatit moom loolu li mu gis rek loolu la foog ni mooy wi waaye sëñ Tuubaa dafa wax ni suñ borom moo bind ci lawxil mahfuus moom da ko doon gis ne nguuru tubaab bi dana fi tuxoo ba jeex takk dem ci yeneen i loxo waaw loolu la waxoon anna dawlatan nasaran taxalal mulku huna min aydihim ila aydi gayrihim waaye gis nga loolu mi ngi kon ku ne gis na ko fi mu nekk nii li mu waxoon ni raamu masiri ila Jurbel la daal asachin law aayano sirra ma fi sayri ma raamu fa sayru mawtun ala man naazau wa adan wa annahu liya ibqaun wa ikraamu xoola ma loolu rek neen bi mu jigee Ceen Jolof ci yoon wi la ko bind ñaari bayt yooyu mu ne tubaab bi kat ñi ngi nii sàkku samak dox ñëw Jurbel mu ne buñ jàkkaaroon ak mbóot mi ne ci dox gi may dox dikk Jurbel ne duñ ko sàkk mukk déedéet ndax li ko waral mooy ñaar yi dina leen ci dare man ñaar yi dinaa ko ci amee mu ne dox gi may dox dikku Jurbel mooy seen lor mooy seenuk dee baatu dee la wax mawtun ma dee moom mooy ko fi newatul wa azan lan nga gis lu bokkati ci tubaab bi dara fi mu nekkee seen bâtiment yi ñoo fa ne wallaahi te ñoo ngi koy réformer sax waaw mi nga xam bu yàggee luy nduru tubaab lu fa tubaab yi bàyyi dootoo gis waaye nag wa annahu liya ibqaa'un wa ikraamu mu ne nag man bu dee man nag ibqaa la dama fii des faw wa ikraamu di am teraanga ba faw waaw boo fa demee sëñ Tuubaa ngay gis te loolu na nit ñi dañ ko Alxuraan dafa ne bari na ay kéemtaan yu nit ñi di romb te duñ ko bàyyi xel loolu waroon naa tax ñu gëmee ci sëñ Tuubaa taxaw jékkul ba léegi di ko wax booba la ko doon wax te jamono boobu ñeen koy tëkkalee ñu ngay wax ñoom leneen loo xamante ni àdduna jamono dikk na weddi kon loolu daal moo ko jotale na tubaab bi waaye du caage ni ay jàkk yu mu doon tabax ak ay kii léeg nga dégg ko naan moom kat def na fu ne nangam dafa ki déedéet tubaab bi ñoom buñ la càmbaree ba xam ne amoo danger pour ñoom ñoom lu ne mën nañ ba garaawul bu ne mën nañ koo def ak yow waaye ki leen déranger woon mooy sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu kooku rek moom moo nekkoon moo leen tere woon a nelaw noonu la demee tubaab bi boo bañee mu fi boo maslaa mu maslaa rek waaw noonu la demee noonu la demee tama daf ne walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lillazi karamal janba kéeju maa yomba la ko waxoon daf ne ko li yashhad bi kaw nii abda man yaxfiru damba wa kaw nii xadimal Mustafa baxra maa yomba walishhad bi anni laa udaahinu mushrikan xalilan xabiban lillazi karamal janba da ko wax ne ko laa udaahinu mushrikan mooy du ma maslaa mukk ak bokkaale kat waaw moom yàlla rek musta maslaa moom maslaa yii nii mosu cee bokk kon noonu la demee. léegi kon foofu mën nañ fa dugalaaleel benn wax boo xam ne xëy na léegi sëriñ bi fekkee du maslaa ñi ñuy wax bokkaalekat te murid yi dañ leen di tam ay bokkaalekat la léegi loolu nees koy dégg moom mooy foofu nag murid yi dañ leen a réere ci fànn yu bari bu yàgguloo rek yàlla xam na ni matu sa weer ñu toog noonu Lamp Fall am koo xamante ne dafa toogoon ñuy waxtaan waaye daf moo wax ni moom bi ñëwee Lamp Fall ci la xam ni murid yi dañuy jàng alxuraan ma ne ko yow loolu lu ko gën a doy war amut yow borom alxuraan nga ni du jàng alxuraan mu nekk ni li nga xamante ni moom la daara yi ne ci yoonu murid te ko irif kenn mën la wax nu mu toll Touba gi rek toll na ci 2 junni daara Touba gi fii may xew 2 junni daara léegi mu demaat ba mu yàgg mu ne jàkka yi tamit damay gis nangam juróom fukki jàkkam ñu ne jàkka yi nangam benn jàkka ñu ne jàkka yi murit ma ne ko fi mu nekk nii képp koo xamante ne da ko war a mujje fawra ay mbiram noonu lay demee dëgg la sama woy jur alaaji sëriñ am na bis ñu ànd parcelle maag sama Abdoulahat moo gis jumaay sëñ Modou ji dafa jekk gis ko daane waa jumaa ji moom ku ko fi def sëñ Modou moom de taalibe la mu ne la daane taalibe de
bis boo xamante ne nii seen mbir jëm na ci lii kenn dootu ko mën a xëccoo ak ñoom. wallaahi dëgg nga xamante ni fi Touba fi ma waxee mi ngi ci 175 juma yu mag 175 yoo xamante day fees ba ñuy tànt ci biti. te ba tey tabax baa ngi dem rek bu dee jàkkay moom junni jëm kaw. fi mu nekk nii fu espace am rek. ci Dakar ak ci région yi. murid yaa nga fay def jàkk. te man li ma gën a jaaxal mooy ñoom dafa mel ni gisuñu murid yëpp seen mbébét tabax. jàkk xoolal jumaa ji gën a rëy Dakar ku ko tabax. Masaalikul Jinaan murid bi gën a rëy nii ci gannaaw ci région yi ban la. Jumaay Touba waaw moo ci gën a rëy. boo demee bitim réew Gabon ak France ak fépp. jumaa yi fa gën a rafet ñoo ko tax. seen jotaay li ñu koy symboliser jumaa la ak daara alxuraan rek. nga xàmmee seen moomeel tawxiid goo nga wax nag moom la sëriñ bi def ci ñun. dafa ñaan suñu borom sax musal ko ci bokkaale yàlla. ak li nga xamante ne nii mooy naafeq. waaw xam nga ci wakaana xaqan bayit boobu xam naa dina dikk. waaye da ngay gis ni ñoom dafa am lu ñuy tuddee bokkaale te doonu ko. gis nga fonk sa sëriñ. barra anil ilaahu min kulli nifaaxin wa saadati damin mi ngoog suñ borom dax na ne sax dama cee setal. am ma sax barra mooy da ko cee setal ba mu set. waaw nga xamante ni jegewu ko sax. kon loolu gis nga li ñuy dafa am lu ñuy tuddee al ishraaku billah te doonu ko. gis nga fi mu nekk nuyoo bi ñu nuyoo nii di sujjóot loolu olof mooy def rek lu nduru dara rek mu tuddee ko. waaye sujjóot yàlla rek lañ koy def. daf na wax ni laa tasjudu li shamsi wala lil qamari wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyaahu taabudun. loolu kenn gënuñu koo xam. waaye fi mu nekk yow da nga mooy sujjóotal mu sujjóotal sa doom bu ndaw bi sax da nga koy sujjóot loolu ixtiraam la rek. te ñi ngi koy bañ waaye ñi nga xam ñoo ci gën a tar sax ñu leen di wax ay ibaadu seen sëriñ yene bitim réew lu gën a garaaw la ñuy def. fan yi ni dugal ci internet bi ñoom dañuy sukk ba ci suuf nuyu seen sëriñ seen takat li ci gën a yéeme sax du sëriñ sax buur àdduna rek waaw ñu sukk ba ci suuf nuyu ko léegi ñun lii ñuy def ixtiraam la tudd ak tawxiir te yàlla moo ñu ko waxoon watu waqiruhu watu sabbixuhu bukratan wa asila dafa kii damaay dafa duggante ba yàlla lay wax bii yonante bi dañ koy tawxiir léegi nag bu ko defee boo wéyee tam ci wàllu tawxiid nga boo ñëwoon sax ne Sëñ Tuubaa ak tawxiid ak murid yi ak tawxiid foofu day leer fi mu nekk nii yëf yi nekkul ci làmmiñ rek gis nga tawxiid dara gënu cee kawe am sa alal jël ko ñàkk ko ngir jëme suñu borom loolu tawxiid fa la yam ndax xam nga ni kon yàlla dana la ko joxaat wa maa anfaqtum min shay'in fa huwa yuxlif di cool yi bari nag foofu ñemewuñ ko joxe moom ñemewuñ ko dañuy julli li muy baax boo ko booleeg na yàlla du ko nangu li muy baax boo ko booleeg na yàlla du ko nangu Cheikh Ibra fi mu rawee ñépp moo di lu mu am mën attan na koo ñàkk ngir yàlla dañoo xamul ne Sëñ Tuubaa lépp loo def ci moom yàllaa tax ñoom ba ci màggal gii ngay gis mu ëpp doole gàmmu gi xam nga màggal yàlla la gàmmu gi yonante bi la yàlla ak yonante bi ko ëpp doole yàlla la wallaahi Sëñ Tuubaa bisu màggal gi sant yàlla la ci jublu mais waxul nañ ko màggal moo tax màggal moo jiitu moo nekk ca kaw moo tax muy dem ba àjjana yàlla la màggal gàmmu nag yonante bi la moo tax màggal moo gën a màgg moo tur bi rek màggal moo gën a màgg xam nga doone damay gàmmu diw damay koriteel diw damay tabaskil diw dégg nga ko fenn waaye damay màggal yàlla taazim moo tax màggal moo ne ca kaw ne boo jëloon nag maanaam muri yi même nii nga xamante ne sax noonu lañ war maalante bëggante loolu rek la yonent bi bëggoon ci saxaaba yi loolu kese la ci bëggoon moo tax na Sëñ Tuubaa foo laal rek moo ko réussir moo tax na noonu nga xamante ne nii te dañ wax ni sëriñ ni mu mel la noonu la ay taalibeem di mel kon buñ wax mukk ni murid yi dañuy bokkaale kenn nag koo xamante ne nag dafa xër wala xamul nekk ca mbedd ma di wax nga bëgg koo jël atte ko jël murid yëpp atte ko ci loolu ak tooñ la sax ndax yaa gën a xam ni loolu du ak murid waaw ndax chaque jour nga dégg Cheikh Mountakha waaw gis ko ni mel moom xool li mu waxoon rek tawxiid gi kay moo ko symbolise bi corona bi dikkee ñëpp saalituñ weddi yàlla tëj seen i jàkk moom kese moo ko ubbi wax ñu wax yi tawxiid joo xam ne ci moo réew koy déggee corona jaamub yàlla buñ ko tooñ du def du dindi waaw loolu tawxiid da koo féete ko waaw moom kese moo ko réussir ba ci màkk dañoo tëjoon moom kese moo ko nuñ mujj def ñëpp xam ne moo ne ci dëgg
coow li mu baree woon ku ne di wax naa man du ma julli ji nangam waaye fu mu mujj ñëpp tijjiwaat seen jàkka nag bu nu màggalee sax bu nu fa jógee ñëppay faaru waaye sëñ bi gis nga yaa may wax sa kii sa màggal gi nii mosu ko tey jii gis nga ju ñaara ngi nii bu fekkonte ni woon fexe woon nañ ba mu am dara du ko jar wallaahi jumaay Tuuba ndax dafa wax ni wal tusbitan fii tusbitan mooy saxal la wax xam nga wal tajaalan sax mun ko waaye wal tusbitan fii jamaatan tuqim alawaatil xamsa da ban yaa xakim bu ko tëjoon benn bis rek ñaan googu moom danaan nanguwut te mën na nit ni beneen it nanguwul beneen mën na mën a nangu waaye gis nga màggal gi it daf ni ba faw wallaahi moo tax sëñ bi saxal ko moo tax ku yéeme la sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te wér am ma sax ñoo xamante wax dëgg yàlla newuñu ci yoonu murit waaye dañ koo seetal xutbaaniyam te am na ci ko xamante mu ne léegi laa nopp sama wér du tiijaan waaye man seet naa ci yàlla ne sëñ Muntaxa mooy xutbu zaman te loolu moo wér loolu moo wér moo tax kon na tawxiid moom ci murid yi la fekk baax kon moom bu ñuy wax mukk weddi yi fi newul ci làmmiñ ba ci sunna si ngay dégg ci làmmiñ rek la am waaye sunna te dafa am loo xamante ni du sunna gaaruwaale sunnal xasse nag wax lu dul dëgg nag bañ ko baax nag kon mu ana sunna sax waaw nga xam ni ñoom ci làmmiñ rek la mais xamuñu sax li liy sunna xamuñu ko sax te waxi Sëñ Tuubaa moo gën a wér fa innahum wa in asawka ya ahad li ghaflatin lam yushrikoo bika ahad waaw noonu la demee moo tax mbiri sax sëriñ Cuun alaaxira rek lay leer mu nekk nii léeg-léeg bët day gis loo xamante ni day xool bokk loo xamante ni bokk la li muy gis nopp sa léeg-léeg mu dégg loo xamante ni bokkul ak li muy dégg mu déglu loo xam bokk la li muy dégg xam nga dafa yàlla ay mbiram dafa yéeme gis nga 99% yëpp suñu borom baatin la wallaahi nit ñi nag loolu lañ xam te nit moom doomu aadama lu mu gis rek la xam waaw moo tax nag mbir yi da nga koy delloo yàlla delloo ko nitu yàlla yi Sëñ Xaadim Njaay Kaar bu baax moom dama ko daan dégg mu wax naan li doy waar mooy weddi wóorul ndax képp kuy dana weddi boo weddi nag luy dëgg am na ñoo xamante si seen biir yi wax sax dañ dem ba weddi yonante bi duñ koy yonante bi nii weddi nañ ko ba tàyyi téye te xam nga weddi tamit yàlla ci boppam te suñ borom li muy defal jaamam yoonu kenn newu ci léegi nag dafa am ñoo xamante sax dañuy toog waxuma bokkaale yàlla waaye dañuy nekk yàlla faf di lijjanti nag li yàlla di lijjanti naan ko kii moom cër bi ko jox dafa bari kii moom safara la war a jëm kii nag moom àjjana la war a jëm xol lijjanti loolu lu ko gën a atte nañ àllaaxira ñoom ba toog ñoom jàpp ñoom rek kay dem àjjana pour ñoom dem te jullit dafa war a yaatal xolam nekk nii li Sëñ Tuubaa meloon yaa maalikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami al wara yaa haadiyan rada moom rek moo ko mos a wax mooy koo xamante ni nii moo jéggal ay noonam te jekku leen mënul leen a jekkali muy afawtu anil aadaay nga xamante ni maanaam yéene ji mu am rek amul mbindeef bu mel noonu Sëñ Tuubaa ñëpp la yéene jàmm moo tax jàmm rek la am lu tax li cooli ba daf ne yaquudu lii kun fa yakunu xaaji min ka bi lay xeqdin wala taxaaji kun fa yakun ne lu ma bëgg mooy jóge ci suñu borom lijjantil ma ko te nee na bu koy lijjanti bañeel guñ ma bañ bay saalit di wax du munu ci dara maanaam coow yi bari yi taxaaj boobu nit nga xam ne ku ne mi ngi coow nee munu ci dara kon nag ku bëgg a noppalu dañ wax ne daal ku bëgg di bég saa su ne da ngay ànd ak mbër moo xamante ne saa bu bëree daan waaye mbër moo xam fu ñu ko yóbbu ñu daaneel ko ci xol bu tàng rek ngay dégg mooy mbër moo xam ne moom fu mu bëree daan noonu la def te waykat yi dañ naan suñu mbër daan fii moo daan noonu la demee te sax Allah àdduna bi moom nee lu leen fi gis ci sama mbir mu yéem leen nee na ndap la lu ñu doon duy ba mu fees ba rembat du xam nga loo rembat ba tuuru léegi la ca tuuroo mooy li feeñ ci àdduna waaye nee na li ci ndab bi dara jógu ci te àllaaxira rek moo ko tax a jóg waa baaxa bi yàlla kiraamal xurra nee na suñu borom daf may yëkkati ci jaawatu la ko wax ba ñëpp gis mu fekk mu sàng ma ay yére yu rafet di wax naan kan moo am sama jaam bu mel ni Ahmadu mi nga xamante ni moom moo tax sëñ Muntaxa yaa ngi ko dégg baatu damm bi loolu lay wax ba ci bisu damm ba ñeblaan Mbàkke bu ñu waxee kenn ku ne am na bis ñu defee ne màggal gi la déedéet bis penc lay wax sëñ ci waa bisam mooy bis penc bis boobu waxam fa lay del foofu lay del ci boppam nee na dana ko yéem yonent bi ci boppam dana ko yéem ñu yonent yëpp danañ ko yéem saxaaba yëpp danañ ko yéem ñu baax ñëpp danañ ko yéem parce que yonent bi nag boo waxee loolu ko xamul waaye yonent bi moo wax ne suñu borom dana yéemu ci jaamam suñu borom dana ree waaw yëpp yonent bi wax na ko léegi dañ koy jaajëfal baax a baax xam naa nag mbiru Sëñ Tuubaa moom da ngay def feeg yàlla am na ko
waaw wala fekk yàlla mën na ko sëñ Tuubaa am na ko wallaahi wallaahi ndax yàlla mën na ko yonent bi jar na ko kon sëñ Tuubaa am na ko am na ko léegi tey bu ñu duggee ci màggal gi lan la nu mën a def waaw lu symbolique wala nan la nu mën a màggale bu ko defee murit bu ne def ko sa yóbbal takkaayoo ko waajee ko boo jógee fa ngay jógee ngir demee ko mi ngoog xam nga sëñ Tuubaa bi muy wax màggal gi da ko leeralal boppam nekk ni képp ku ci def leneen lu bokk la loolu sa xalaati bopp la moo tax sa màggal gi nii ñuy jàngalee tabaski nan lañ ko war a defee jàngale korite gi naka lañ ko war a def dafa jot sëkk ñuy jàngal nit ñi nan la ñuy màggale màggal du caagan da ngay dem rek di wër rek comme carnaval wër ba ñaqatooy xeeb dellu siwaat wala nga dem fa di waxtaan wala ngay dugg lu sa yoon néewul waxuma laa sax di fa def naka sadul noonu màggal moom dafa doon bisu jaamu yàlla sant yàlla te jaamu yàlla yëpp sant ci gën a kawe wa ista'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum gis nga dafa lëkkaloo weddi yàlla mooy safaan bi daal wala in kafartum inna azabi la shadid yonent bi yàlla dafa wax ne wa ista'azana rabbukum yàlla dafa nodd wax ca kaw ne giñ naa ni su ngeen ma santee ma dolli leen waaye nag su ngeen weddee nag sama mbugal lu tar la yonent bi wax ne an ni'matu in shukirat qarrat wa in kufirat farrat mu ne bu ngeen santee xéewal boo ko santee day sax wallaahi waaye boo ko weddee rek mu dem feneen kon Cheikh Mbaye Diakhaté lu dul sant gis naa ko muy moy gu rëy noonu la demee te gis sant muy may yu rëy te doy noonu la demee nag sëñ Tuubaa nag moom xam nga Iblis dafa santul di ko suñ borom defal lépp doomu aadama sax moom dafa bindoo noonu waaye sëñ Tuubaa noonu dafa fexe ba yooyu yëpp sax mu dindi ko ci moom dindi ko ci murid yëpp koo gis la gën a métti da koy dal boo ko laajee mu ne maa ngi sant moo tax nag ci sant googu nag ci la ñu dugal wa anzili shukra makaanal kufri su ko defee sant googu nag booy dem dafa am nooy waaje waaye ba tey rek ci biir yi waxi sëñ Tuubaa lépp da koo leeral ndax bi muy santaane màggal dafa wax ni di ko dale ci ginaar ba ci gileem du ci waay mën na ko def kon rendi la wax su ko defee nag sëñ bi nag da cee def ruxsa bu yéeme ndax boo waxoon xar rek kon di nga gis ñoo xamante ne nañ ko bëgg waaye duñ ko mën waaye ginaar dëgg yàlla ku ne mën na ko giléem ku ne tey tamit waxoon ni kenn ku nekk sa bos ne mën nga associer sax ak sa kii ngeen def kon moo gën a yaatu tabaski su ko defee tamit booy demit nga waajal ko sañse da ngay gis na ko dëgg yàlla sëriñ Cuun màggal gi booy seetaan image yi daf lay yéem du rafet daal ci mbedd mi nii te dañoo war a sañse maanaam ut ay yére yu olof xam ni mooy bis bi gën a màgg nga seet yére yi nga gën a fonk comme boo doon dem korité wala tabaski wala boo sax xewi aada yi ay ngénte ki ceet xam nga doo ci dem ni mel nu kenn xam nga day gisoo day sol jiin bu xotteeku jiin boo xam bu déchiré yi wala jiin bu furi wala boo mu wax benn tànk bi wàcce bi ci des jël benn sac à dos def ci ginnaawam di wëndeelu rek te loolu taxuloon sëñ bi kon ni ñuy xottilee tabaskeek ko noonu lañ war a xottilee màggal wala lu ko raw sax ndax moo féete kaw yooyu yëpp wax naa la mooy bis bu dem ba àjjana bisu sant yàlla bu ko defee na loolu murid yëpp dañ ko war a xam bu ko defee sax képp ku ci wàlliyaan it ñu xamal la loolu ba ci jigéen itam di yiw greffage yi ñuy teg yooyu yëpp dañ koy tere foofu muur seen bopp ba mu daj bañ a solu ay tay baas ak yooyu sol yoo xamante ni robb yu baax yoo xamante ni da sa benn forme di génn bu ko defee léegi am ma tam lu am solo ma at mu ne dama koy wax moo di jumaa ji tamit jigéen gu gis baax waru faa dugg wér na jumaa boo gisee baax na nga toog ca dal ba nekk ca togg yaag yooyu ba yeneen i jamono nga dem fa ndax boo fa demee loo fa doon ut ci bàkkaar safaan ba nga ko loo fa doon ut ci tuyaaba safaan ba ngay am bàkkaar ndax waroo faa dugg loolu sax doo dégg ñu di ci wax yooyu dañoo war di ko wax ndax fi mu nekk nii sëñ Tuubaa lislaam bu leer moom la ki buñ demee na ba egg ca bis ba sëñ Fàllu moom mi woote woon bis bi dafa amoon benn mbind bu mu bindoon di ci leeral naka la ñuy màggale xam nga sëñ bi bernde la wax ba nga xam ne bis la boo xamante ne dañ ciy bégal bisu bégal lañ koy def waaye nag jullit bi moom dafa am loo xamante ni sañu ko moom du toog rek di waxtaan waaye dafa war lu muy def rek da koy mooñaale wala boo mu couleuré ko wala mu boole ko tudd yàlla te yonent bi dafa woon ci xadis ne amul benn mbooloom jullit muy toog di waxtaan ba tasaaroo te duñu fa yàlla ndara dañoo gën a xeeñ medd xet loolu sëñ Saliou dégg nga ma di ko wax su ko defee nag ñu jàng alxuraan moom noonu la koy sëñ Fallou jàng xasaayid yi ñëpp na mënuñoo liir
soo mënta liir nga jël sa course wallaahi waaw laa ilaaha illallah ku ne mën na ko astaghfirullah ku ne mën na ko salaatu ala nabi ku ne mën na ko defee léegi nga nekk ci jàmm yàlla go waaye am ma sax leneen nekk nii màggal loo ci def te suñ borom tax yaa ngi màggal boo gisee sax lu tax nga fomp boo génnee ci mbedd même nii ñuy def sa gis sachet ndox yi di kii yooyu yëpp mënoon naa ñàkk wallaahi wala boo xawee miin dëkk ba kuréer nga gindi maa loo ci def rek yaa ngi ci jaamu yàlla nga ko toog nii di xolli pombiteer rek soble ak ka yore jukkeem ñooy am yoon kay yëngal cin la ak ka nga xamante mi ngi jàng xasida ñooy am yoon ndax loolu ñii buñ defarul bu amul bu fiy jagul feedu jag mi nga xam ne comme màggal daal dafa doon loo xamante ni moom nit ki mën naa dem ba ñëw du am temps wu taxawaalu ndax moom boo defee nag barab bi ziyaar yi su xatee nga bañ a nekk di ci buuxante ak ñiy boot seen doom yi ndaw yi di fa dem ba ñuy loru yooyu yëpp mën naa ñàkk def yëf yi nit daal nga xamante ni bu kiyee nga dem ziyaar bu dul loolu ngay bàyyi ba yeneen i jamono ndax wax ñu ne faaw boo ñëwee da ngay dem ci barabu sëñ bi mu ñu bare ba dañ naan màggali demoo ci barabu sëñ bi amoo màggal loolu seeni xalaati bopp la rek te am ma sax ci kilifa yi ñoo xamante ni buñ ñëwee ci jumaa ji sax duñ dem ba egg foofu ñebul xaadim mi li muy bëgg sëñ bu mag bi ak li mu koy fonk bu ñëwaan ci bunt bi rek lay am ndax warmaal ko bu ñëwee def li muy def demaat kon yooyu nitee dafa baax waaye daal encore une fois ñi ngi soññaat suñu bopp bi soññaat murid yi bu baax ne bisu feet la bisu jàmm yàlla bisu sant yàlla du bisu taxawaalu du bisu dem puukari du bisu dem defe lu la neex dañ koy waajal ci wàllu set waajal ko ci wàllu sañse waajal ko ci wàllu defar sa xol xam bi da ngaa ñëw ngir jàmm si yàlla bañ ko faa xalaata sax mooy ci diggante góor ak jigéen den xamal ni Mbàkke ak Tuubaa ñoo yem te Mbàkke dafa am lu mu symboliser fi mu nekk Mbàkke fa la sëñ bi gën a si àdduna kon foofu fa la binde Masaalikul Jinaan ñu baax ña fa ne ku toll ni Maam Mor Jaara kon foofu war nañ ko wormaal bu baax bañ na rek jóge fa di dem foofu di fa defee naka sa noonu loolu moom yàlla mi ngi fépp walillaahi al mashriq wal maghrib nga def ko ci Touba ak nga def ko foofu ñooyam ci bisu màggal te sax Mbàkke dugg na ci biir Touba fi nekk ni màgg kii Touba ma nga jëm Jurbel ngi dem ba Daaru Muxti ma nga dem ba fële nga xamante ni mooy Daara Jolof fépp rek Touba dana faag dafa amoon ko ñëw Sëñ Abdu Lahat ne ko man de damaa bëggoon nga wax ma fu Touba yam mu ne ko yow mi koy laajee yow laa koy laaj tam man boo xamee fu Touba yam man xaw ma ko na Touba day dem rek kon daal loolu lañ ci doon dox ma nga fa waa mi waaw dafa waxoon ni moom Sëñ Abdu Lahat Touba mooy dëkk bi ak li ci aju waa Touba moo ñu yaakaar Sëñ Touba ak fu mën a ne xam ni ka ne sax ca Japon ka ne fa ca Chine ka ne ca Amérique nekk fa la mu fa war a nekke waa Touba waaye ku nekk ci biir Touba Japon waaye ki ne ci biir Touba te nekkewu fa la mu fa war a nekk jotewul ak dëkk bi dara waaw mi daf ne wax ne maskani sallim minal fujjaari waaw wam nu na allah li maan jaari bu fa ne tam nekk ci bokk ci fujjaari dëkk bi moo lay weqal bopp dégg naa sëñ Mamoor Mbàkke xam sa diine nee na moom li mu seetli ci Touba nee na màggatum wayu nee na amu fa nee na balaa ngaa màgget dëkk bi wallaahi wér na man daal la demee waaw mi nga ko léegi macha allah xam naa nag ñoo ngi ci mujjantal gi tey sëñ ji am na loo xam nag xëy na c'est un peu personnel ban xalifa moo la gën a marqué ci xalifa sëñ Tuubaa xam nga loolu moom du neex a wax te bu dee sëñ Mahamadou Moustapha moom fekk moo ci zaahir waaye nag mën na cee bokk ndax gis naa njàmbaar gi mu def waaw ci lañ nekk nii waaye moom damay wax ne sax ni ko murid ji war a xamee dafa des yàlla xam ma ni waxuma ko benn yoon waxuma ko ñaar yoon ay yoon te boo gëstoo mbiram da ngay xam ni kilifa dëgg la woon te modèle la waaw modèle dans tous les domaines waaw ci yëpp nag dafa nekkoon nag bon ni nga ko waxee nii borom xam-xam bu mag li mu war a xam yëpp xam na fi mu nekk nii moom ak sëñ Fallou ku leen raw ci réew mi amut réew mi laa wax wallaahi dëgg la boo gisee mbindam rek man maa ngi fii ak xutba yi mu doon def ak ay wayam nga xamante nii xutba yi da ngay gis ni mu mokkale alxuraan ak ni mu ko déggee ndax da koy ràbbe noo xam ne yéeme na xam naa sëñ Abdoulaye sax ci moom lay jële loolu waaye da ngay gis rek ni mu uufe njaboot gi nga xamante ne nii dafa jëloon njaboot gi def leen isaar la defoon ñu gënal ko boppam waxuma la ay doomam de ay doomam dama ko jëlal waaye ay boppam nga sëñ Abdoulaye Mbacke mi sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo ko magee ñaari at ñenn ñi benn at ndax dañ ñi 12 ñii ne 13 waaye moom la njëkk a defal lépp sëñ Abdou Lahad moom la njëkk a defal lépp à part dëkk bi sëñ Abdou Lahad njëkk a am moom moo ko jox
moom sëñ Mouhamadou Moustapha. sëñ Moustapha laa lay wax. kon sëñ Moussa mat na way jur sëñ Abdou Lahad. taaw moom ak sëñ Abdou Lahad. moom ak sëñ Abdou Lahad. nga xamante ni nii demoon na ba nga xamante ni su demee soxna May. da doon wax naan suñu taalibe baay bi. dañ moo leen daan tegal ñu lekk tegal leen ndox ñu raxas bu ñu lekkee ba noppi mu jël grand boobu mi leen fomp leen fii man seen taalibe baay la bi ñu demee nag ba ràññee ci lañ xam ne ndekete seen mag la waa xam nga kon kooku moo tax njiit lu ne war naa seet ci kooku boo ci duggoon rek moom day kii sëñ Fallou moom it gis nga ko moom doonoon koo xamante ni wilaaya gi newoon ci moom sax moo gën a impressionné waa adduna moom wilaayatul uzma moom la am wilaaya gu rëy xam nga dem na sax ba way yim def nee na man day maa ngi yéemu ci suñu borom waaye di ko sant dama lu ma ko laaj rek balaa sama kàddoo daanu mu may ma ko ak ndamit moom it fam jaar ak gis nga ko yim réalisé waaye nag sëñ Abdou Lahad nag moom dafa fees sama xol moom dama ko bëgg lool te xaw ma lu tax sax ba ci gént sax dama koy gént am na gént gu ma ko gént sax ñii ñëw fekk moto bi ma ko jubee rek maanaam ko dama laa bëgg lool di jooy noonu ci biir gént gi moom yàlla def na moom ndax na xam naa ni meloon ak sama wayjur photo bii nii ñoom ñoo ko ànd Alaaji Sëriñ waaye sëñ Abdul Xaadir sama turandoo moom ñëw na sax ba ci kër gi moo ko léemu si yoon bi ñu koy sanc moom it gis nga ko moom istiqaama ci la doon dox ak sunna nga xamante ni moom istiqaama nag mooy dimension bi gën a kawe ci lislaam ndax moom fala saraxyam ak baax fala wilaayam waaye nag fala karaamayam waaw nga xamante ni kon moom noonu la meloon ci xulafaa yi waaye boo jëlee sëriñ Saalix moom mooy dab dëpp gi def naa ci moom xasida bu mag sax da koy naylul masaalix fi madxi cheikh Saalix hamdan li rabbil wara mu'til maziyaati ala humaamin jawaadin zi atiyaati ala alxalifati najlil qarmi sayidina xadimi xayril wara jaali du junnaati a cheikh Saalixin al mbakki wuldi xadimi afdali nnaas min maadina min aati sammaahu xaadimu xayril xalqi waaliduhu bi saalixin yaa lahu xadan wa ribtaati fa saalixun barrun axu siqatin wa iffatin wa sijiyaatin karimaati mi toll juróom-benn mooy ñoom ñëpp na def tax daal su ma la ko bëggee tënkal xulafaa u yépp a yéeme te sëñ Tuubaa du fi bàyyi koo xamante ni nii matu ko ndax sëñ Tuubaa moom suñu borom ci matam da ko cee matal ne ku fi toog rek da koy mate léegi nag mën nañoo wuute jikko mën nañoo wuute ay doxalin waaye ñoom ñëpp benn lañ te am na looy seetlu na sëriñ Cuun seetlu ci sëñ Tuubaa nga koy gis mooy njabootam gi kenn ku ci ne sa morom la gënal sa morom loolu mos nga ko gis fenn amul fenn te nag mu doon lu dëggu nag wallaahi loo xamante ne doon loo xamante ne dañ koy falaa wala ñu di ko def semblant ni déedéet dañ koo dund mu wér sëñ Fahim bu Mbàkke mi sëñ Abdul Xaadir rek la bëggoon nee na moo doon xaritu xolam sëñ Abdul Xaadir moo doon wax ne sëñ Fahim mooy xaritu xolam sëñ Murtada mii fi desoon ak sëñ Saalix Mbàkke ku ne gis sa niñ mel bu cérémonie officielle bu ñëwee danaa ko yow yaay ñaan wala mujj gi sax mu ne ko yaay wax noonu lañ meloon nga xamante ni boo ko seetee daal ci ñu ne ci xilaafa gi ak ñi ci néew ndax fukk lañ ak ñaar fukki nit ak ñaar ñoom la sëñ bi bàyyi ci ay góor ñu dem ba am ay njaboot nga xamante ni ki nga xamante ni bokk na ñi njëkk a dem mooy sëriñ Baara ku ne xam na ko Alaaji Baara mu mag ma Mouhamadou Lamine waaw waaye sëriñ Ibrahima Mbacke ku ko jiitu sax sëñ Abdoulahi moo ko mag sëñ Bachiru moom fu ma koy tofta dama sëñ Mouhamadou Lamine sëriñ Bachiru sëriñ Abdoulahi sëriñ Ibrahima Mbacke sëriñ Abdou Samad waaw defe naa kii waa ba ci sëñ Murtada waaw sëñ Murtada defe naa bàyyi naa kenn borom dër bi sëñ Abdoulahi Mbacke borom dër bi boo leen seeta daal mat nañu juróom-ñaar yoo xamante ni waaw yoo xamante teguñu ci xilaafa gi juróom yi nag ñoo ci toog moo tax mu mat fukk ak ñaar waaw noonu la demee ñoom ñoo ñëpp nag ñu ngi leen ñaan suñu borom dolli seeni leer ak seeni maxaama sëñ Chouaïbou laa doon wax waaw sëñ Chouaïbou kon léegi sëñ Mouhamadou Lamine la sëriñ Bachirou sëriñ Abdoulahi sëriñ Ibrahim sëriñ Chouaïbou sëriñ Abdou Samad sëriñ Murtada fukki noonu lañ tafaloo ci ak mage waaw noonu la demee kon yàlla fa ñoom ñëpp na ay xulafaa lañ nag ndax koo ci gis rek am na doole xalifa waaye ñëpp na mënuñoo toog ci zahir waaw moo tax ñi toog nag yóbbaale nañ leen kon yàlla leen fayal ñoom ñëpp nag taas ñu seen barke macha allah di ko jaajëfalaat bu baax a baax sëriñ Jiili
Abdoul Khadr Samb ku ne xam na ni macha allah ci yar macha allah Serigne Djily ak ci xam-xam gu rafet macha allah ak ci dal gi macha allah moom nag wax fa dëgg yàlla dafa féeteel Serigne bi ci alquran ci jàngale dafa féeteel Serigne bi ci li Serigne bi gënoon bëgg ndax it inni ujahidu bil ulumi wa bit tuqa wallahi yàlla xam na ko kon it féetewoo Serigne bi foofu moom macha allah am na internat daara gu muy taxawal incha allah xam naa danañ jàppaat beneen waxtaan woo xam ni incha allah seen émission bopp googu di njariñal daara incha allah dem fële ca daara ja bu ko defee incha allah wan leen ñàngale ma loolu it danañ tàmbale ci waxtaanee Serigne bi moom jaar-jaaram ci alquran moom ci Serigne bi ndax gis nañ ni wax dëgg yàlla am na ci xususiya macha allah kon Serigne kàddu gu mujj gi la xanaa di kontaan lool xam nga yéen ñi dañ leen di sant bu baax a baax ndax site internet yi bari na waaye Sénégal sa li ci doy waar ci réseaux sociaux yi mooy waxante yu ñaaw yi da cee bari ak woññante ci ay mbóota ki weex-weex ni ñu koy waxee ak di ci xas ñu baax ak di ci def yoo xamante ne dëgg yàlla boo ko seetaanee wala nga déglu ko ay bàkkaar nga ci jële waaye doo ci jële njëriñ sax non seulement waaye tam du la jëme fenn waaye nag site internet bi nga xamante ni mooy Talibe TV moom bokkul ci yooyu moom dafa doon yoo xamante ni boo ko seetaanee da lay dolli ci suñu borom ndax émission boobu nga xam nga moom ngeen di njëriñal daara loolu bu ngeen ko defoon moom kese rek dafa doy sëkk ak yi ngeen ci boole safar ak xam naa ak yeneen i émission yoo xamante ni am na ci kon loolu rek moom lañ leen jàppee ak di leen ci ñaanal ak di leen bégge di ñaan suñu borom fu site internet di egg ngeen egg foofu ba am seen télévision bopp moom day wàcc ni di ko seetaan ci àdduna bi moom daal lii yëpp yiw la rek te Sëñ Tuubaa moom dafa yaatu nekk nii fu ne mën nga ko faa liggéey domaine bu nekkit mën nga faa liggéey dafa mel na jant bi rek kenn du ne puusal ma xor ñëpp mën nañ cee jariñu te kenn du ci lor sama kon nag loolu ñu ngi leen ci sant bu baax di bég nag ci jéego yi nga xam ne moom ngeen def ak jataay bi yi ngeen di delloo yëpp yàlla suñu borom def yool boo xamante ne dana kawe seen jot nga xamante ne daal fu ngeen bëgg rek ci yëf yi egg fa mu egg fa ba kawe seen jot mooy yi nga xamante ne moom ngeen soxla tamit yàlla na ko suñu borom yombal xëcc ko teg ko seen loxo màggal gi ñu dëgmal tam yal nañ ci dem ak jàmm chauffeur itam ñuy wax ak ñoom ne nañ def ndànk ci yoon wi ndax wax dëgg yàlla dem ci bis bu toll noonu di fekk sa njaboot wala ngay dem sa jiitu ji say njaboot ñëw nga war leen dal ak say xarit ak say am bi jàmm nga fexe ba dara xusi leen loolu bàkkaar bu rëy la te fi mu nekk nii accident yi ngay gis nii yëpp loxal doomu aadama la fi mu nekk nii bu ñu prudent woon ànd ak yar ànd ak teggin xam li ñuy def boo noppaloo boo sonnee nga noppalu bañ a jël ay doom yoo xamante ne nga da lay gën a sawarloo di xam li ngay def di nga dem ci jàmm dikk ci jàmm bu defee nag yonte da waxoon ne addu'a silaaxul mu'min ñaan gi moom lañ koy tëjee booy tukki nga jàng fatiha ba mu jeex nga jël sa kurus def téeméeri amiin moom man di nga dem ak jàmm dikk ak jàmm nga xamante ni yàlla mën na laa musal ci accident loolu kon ñu ngi koy jox ñëpp fatiha ba mu jeex benn fatiha rek mooy alhamdulilahi rabbil alamin gannaaw bi nga defee basmala ba ci wala daalin amiin ji nga def ko téeméeri yoon ba tey it mën ngaa jël lu demee ni inna anzalnaahu def ko 12 fois waaye yéen a ci dem ak jàmm dikk ak jàmm kon loolu yal na suñu borom seral yoon yu guy yoon yi ñuy jaar yëpp di dem Touba yàlla bu fa benn accident am suñu borom mën na ko zéro accident ñu dem ak jàmm dikk ak jàmm xéewal itam ak coono yi ñi jàmbat yàlla na ko màggal gi yóbbaale xamante ni balaa moo dikk xéewali sawan baan ba ku ne li nga bëgg a màggale nga am ko màggal ci jàmm delluwaat ci jàmm suñu borom def na ay xéewal nag faw waaw noonu sëñ bi waxoon daal ni ñaan na ko bi suñu borom defal ko ñaan googu yàlla na wàcc ci ñun ñëpp ba li ñuy jàmbat yëpp daal mu nekk suñ ginnaaw ci barki borom màggal gi Cheikh Ahmadou Khadim ci kattan na suñu borom bi nga xamante ni moom la koy defal di fàttali na sant yàlla la ak yonante bi nga xamante ne ci la jaare liggéey bi ba am lim ci am yëpp kon ñi ngi leen sant bu baax sëriñ ci macha allah kontaan nañ ndax xam nañ ni nii rek ci laa xam ne ay murit ngeen loolu la am solo la di sant suñu caméraman bi nga àndal macha allah di sant ñëpp di sant waa site bi yëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Serigne Djily Abdoul Khadr Samb macha allah ci disponibilité bi ngir wax fa dëgg yàlla lii rek moo am njëriñ Serigne bi rek la noor di waxtaanee Serigne bi la noor di waxtaanee faw waaye tamit Serigne bi buñ koy waxtaanee war nañu tànn ñan ñoo ko war a waxtaanee ndax it ci xam-xam la noor waxtaanee Serigne bi ngir ci la newoon ci dëggu ci yar ndax loolu rek la
sëriñ bi bëgg ci ñun kon macha allah dañuy wax rek ni fi mu ne les dés sont lancés ni ko tubaab di waxee fi mu ne moom xam naa murid nag rakkaaju nañu sànq rek am na benn soxna sama ko waaye dafa jar rakkaaju nag wax fa dëgg yàlla dafa jar rakkaaju ngir sëriñ bee jar lépp wax fa dëgg yàlla jar na lépp ci noonee ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi ñu doon bàyyi xel bu baax a baax ngir wax fa dëgg yàlla même bu connexion yombee jot yombul bay mën a seetaan yëf yi kon macha allah di ci ñaanal bu baax a baax mbooleem ñi nga xam ne am nañu yéene jëf ci màggal gi yàlla suñu borom jàppandi leen ko ñoo ngi ciy jiital ki nga xam ne du sax murid waaye chaque màggal da koy def muy Serigne Jibril Niang chaque waaw mais way juróom bu jigéen chaque màggal da koy rendil xaar ni ko nanu màggal wax fa dëgg yàlla kon ñoo ngi ko ci ñaanal mu gën ko mën macha allah ñoo ngi jaajëfalaat bu baax a baax sunu caméraman bi nga xam ni moom bu image bi di rafet son bi di leer lépp moom la muy Cheikh Tidiane moom moo ne ci caméra bi leen jox dig daje beneen yoon insha allahu taala xam naa tamit dananu am na yeneen émission yoo xam ni lépp français lay ne jëm ci màggal gi ngir universalité Serigne bi Serigne bee di toll anglais wallahi lu yëpp ci leeral màggal gi rek bu ko defee ku ne mën ko dégg insha allah kon ñoo ngi leen di jox dig daje beneen yoon ak Talibé TV jërë ngeen jëf salaatu allazi fi kulli